salam alaykum nga xam tuba bu jigen malikum salam nga dal di japp ci loxo bi yobbu sa keur mu dem xol say bien ñi nga xamne buñ amé 1000 peso melna né am nañ lepp yow nga xey jaay 10000 peso duñ la santo dé mais do sante sante gi war légui ñun ñu bëgg ñëmel suñu bop tuba bi problème yi ñew suñu kaw bu ñëwé ñu né non du problème parce que ni la démé na di indi ay wax yo xamne yow boko waxe xalé bu soga namp sax bay soga fer mu né la li nga wax du dëgg légui lan motax duñ mëna waxtaan suñu biir la majorité ñi né dañoo jëli employé muy kété yor local ba kété cassé ba amna ñu ci ño xamné jëluñu employé ñaari employé lañ jël employé dag ñax ak employé liggéey du ñëpp nak way li dag ñax mo ëpp li dagul ñax bu dé 100 ño yor employé 10 ño ci dagul ñax 90 yëpp da ngeen dag ñax mais boy dag ñax nga dal liko jël ngeen dem kër xaj bu ngeen démé do né xaj bom bom fa kenn ku na dem yonam mais da ngay yenu duggal sa kër copain wala nga duggal ko ci kër gi ngeen di daané doolé xaliss bi ngeen koy konté muy gis li ngeen di def muy gis degul li ñuy wax waye beutam beut lu mu daw rek xel wara mëna liggéey koku du ci lang tay bo duggon ci benn dëkk bo xamné xamoon lu ñuy wax bu ñuy wax seen biir am lo xik ak ñom rek sa xel dana fa wara mëna daw xel jëriñut lu dul xalaat jiss ku ñe ci kay wax kat saanu bu yoon taxawé paré nga déggoto dara li ngeen dégg dal bamos mi kasa té way invitant à commerce rek après bu paré def ci dag ci ñax ba taxol sédd té rewuñ ci dag ñax mais tubab bi fréquenté ko bu dé tubab bu baax la nga na yow bu go moy nga jël ko soxna kan mo la ko téré xéet yépp ngi fi venezuela ngi fi dominicano ngi fi haïtien ngi fi lenen ak lenen sénégalais ngi fi amna ñu amul jëkkeur mais nono yow da nga bëgg di dag ñax nit ñi jakarlo ni ngay dagge ñax jaarul yoon nga ne kenn du la ko wax waye lool du deug du yoon nañ ko wax employé yi nak ku yebuté ci yeen jël ko to employé yi ay dag kat ñax ngeen bu fekke da nga bëgg nak di dag ñax bo liggéey ba paré nga wut sa dag ñax mais mëno jël employé sangon nga dang ko bëgg dagal ñax ha ba paré da ngay liggéey bu guñu fi ben problème décembre man de bu ñew ci man ci carte nu yalla ak yoonte billahi wallahi talay buma xamé fan la ciolé buma démé bo fekk yoon nako sama dëné yéngi ni mako sété sama bokk mi mo def légui nak gel yi ngeen di japp di yobbu ci kër yi ma bëgg ngeen néma fi ngeen ko ték légui ñukoy def nañ néma fi lañ ko ték ku yor sam nék nak yobul boy dé yow rek mais dëkk ak ay nit yobbu fop gel boy dé réalé ñooñu du dëgg du yoon ba nga démé ba nga xamné da nga wut gel waro ko yobbu sax yow kër gi nga dëkk bu fekk da nga dëkk ak say nawlé bu dé am nga loy bañ yobbu ko kër xaj yaangi ni bo démé 700 la xawma 800 bo fa duggé bombowi comme ñëpp dal li génn so génné ya xam nga déllu wat normal wala nga konné xaj rek téré wuñ fi kenn dag ñax mais na dag ñax mi rafet da ngay yanu ab ben wengéré go xamné kenn xamut fu mu juggé dem yobbu seen biir kër gaay nuyu nak mom sama boy la kërëng gel bi fanan fa fananat fa jang na kër gi jang armoire yi jang valise ha mune grawut ki dama koy kam ben beccëk mu ñëw ma dal di ko yoni ne ko boisson lay nan wala dara nga wacc mu raxas kër gi bu ñëw kuy sacc bi ndaw ci du sacc bi yow yaay sacc bi yow mi ko duggal ci biir kër gi ba mu sacc ñe yow yaay sacc bi ya sacc ñe dañuy waxante deug te bay jigen ñi ñu duggal ci kër gi jigen mom dama koy tuddu mom ku mu neex ak ku mu nakari nga koy deug say nok muy biiw jappante bi legi fim tollu xamé wuñu boy meuna jang alcorane ñeppay japp gu met lañ fi ne te limay wax amna ñu leer yalla na gis na leen gis nañ ma jappante gu met lañ ne ñu yedd nañ ci ku bëgg kay daga nal sétal sa tuba bu baax daayira yi ñi ngi ni même bu dul daayira yi amna ñu fi ne ño xamne jang nañ ñuy takke nga wut sa ñetti bo xawma luñ ko wax ak sa ñetti tangal wo ñi nga wara wo ñu ñew ñu kala ko ngeen sey contrat sey yi fi ne fi la boy dem ci jël 50 millions tek ci table laaj ci aduna nit ku ñuul ku jigen ku mosa def ak tubab 50 ans gisunu ko mu laaj nit ku ñuul ku goor ku nek ak tubab bu jigen 50 ans amut ablay wad ci nek muy 43 ans ngeen wara xamne kon tubab bi bëggu ñu ñun bëggu ñu soru ñu 50 millions de dollars nga tek ko ci table mëno gis ku xet gu def ak morom mi mo xam bu ñuul bi la wala bu wex 50 ans kon ñaataat bañu may indépendance ak legi ñaataat du Senghor du Abdou Diouf du kenn Ablaye Wade ci tanem parce que mo xamut fu mu jëm mo ci tok ni 43 ans